soo bëggee jot samay xibaar aboneel fii ci Moussa Seye l'officiel ànd koog waa kër Serigne Moussa Seye TV ngir mën a jot bépp xeetu jàng at fu ñu koy jàngee. murid yi ñoo ma soñu waat ne ma nga dem fa garamaat. mbokki julit yi mbokki talibé yi le 29 janvier Serigne Moussa Seye moo woote ñu ne quatrième édition ngontu xasida l'anniversaire de Serigne Moussa Seye fan la ko yamalee ñu ne fële yi nga xamante moom moo di yëmbal cité Asegna à partir de 17h maanaam bu juróom waxtu jote ci ngoon borom baatu wurus bi xale bi nga xamante ne ni say bu jànge ñëpp kontaan moo leen di woo foofu la ci yëmbal cité Asegna mu fas yéene ci ànd ak waa kër Serigne Moussa Seye gi nekk Touba ak waa kër Serigne Moussa Seye gi nekk Dakar Serigne Moussa Seye daal di jël bés boobu la daal di koy duppee waaye itam fas yéene ci delloo njukkal ñi nga xamante ne ni ay waajuram lan waaye ñoom ñoo wane yoon wi ku ci mel ni Serigne Khadim Gueye ku ci mel ni Serigne Akassa Samb ku ci mel ni Serigne Abdou Khadre Diagne ku ci mel ni Serigne Abdou Lahad Koundoul ñooñu léegi nga xamante ne ni tarkal la ñoom ñoo wane yoon wi waaye itam képp koo xamante ne rek Serigne Moussa Seye roy na sam njàng mi ngi lay woo ci bés boobu la di la ci delloo njukkal bu baax Serigne Moussa Seye daal ne fàttewul itam mbokki jàngkati xasaay itam yépp rek mi ngi leen woo ci bésam boobu ne fàttewul itam soppe yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te bëgg dund ak moom événement bi mën nañu koo seetaan ci Bichri TV kon nag mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñoo ko déggandoo mu ngi noonu le 29 janvier lay doon Serigne Moussa Seye nee na yéen ñëpp mi ngi leen ci woo soppe xarit am di jàmm bés baa ngi noonu le 29 janvier lay doon yem ak samedi bu 17h jotee maanaam juróom waxtu ci ngoon bu leen ko kenn nettali motali mboolem say mébét muccal ci ndox muccal ci caat jëfaat lu yem waa jamono. Le 29 janvier. Le 29 janvier. Le 29 janvier. Serigne Moussa Seye. bisimilah salaamaaleykum mbokki téléspectateur waa kër Serigne Moussa Seye TV ñu ngi leen di ziar tey jiital ci ziar bi xalifatul am bi tarixatul muridiya si Muntaxal Bachir yàlla yàggal ko fi ba lépp loo xam ne mi ngi koy naan liggéeyal maamam ja Cheikhul Khadim yàlla may ko kàttan bi mu ko àggale waaye naka noonu lañ koy ñaale mboolem kilifa diina ak kilifa aada kon tey mbokk yi ñu ngi fii ci waa kër Serigne Moussa Seye TV boo leen gisee toogaay bi nag nga xam ne am na luy waaj ak la ñuy yëgle bu ko defee nag ñu ngi nii toog ak seen jànkat seen xarit di sëñ Moussa Seye Tuxfatu bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu wax dara bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi bisimilah sëñ Moussa wal midariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duri wal midariya anil fujuri والفسق والباطل في الدوار وانفي الوباء وبلايا كلها أنا وتيسر باوكلا وجل أريمنا منا أكن بيسيك kafilan damina comme mbokk yi na ko déggandoo xas de bayit yi nga xam ne sëñ Moussa Seye yëkkati na ko fi moo am solo lool ñu ngi lay ziar sëñ Moussa nuyu la soppe yi nga xam ne ñu ngi lay teewlu fii ci waa kër sëñ Moussa Seye TV waa asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen jox seen ci waaye si Pape Sig ñu ngi lay ziar bu baax Sig Mara soppe yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi safoo seen télé bi di Moussa Seye l'officiel maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa ci waaye waaw kon loolu doon nuyoo sëñ Moussa Seye bu ko defee nag ñu dugg ci waxtaan bi dara warul lu ko rek li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne sëñ Moussa Seye mi ngi koy waajal di ko def chaque at di bis bu dellu si li naa anniversaire mu ci woo mbooleem jàngkat waaye mbooleem koo xam ne yaay soppey sëñ Moussa Seye nga moo xam ñu nekk Touba ñu nekk Dakar ak mbooleem ñu nekk Sénégal ak bitim réew bu ko defee sëñ Moussa dañ lay bàyyi nga yëgleel sa bopp bis bi woo ci soppe yi woo ci am di jàmm yi waaye woo ci ñi nga xam ne ñooy mbokku taalibe yi waaw ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar bis moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax te di ko bàyyiloo xel mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi yëpp ndax bis bi daanaka bis bi yëpp waa kër Serigne Moussa Seye soppe yi daanaka ñoom ñoo taxaw lépp daanaka man moom jàng rek laa si am xanaa di leen ñaanal bu baax suñu borom li nga xam ne sumb nañ ko suñu borom àggaleel leen ko ba mu mat si sëkk si barke borom Touba. waaw
bii nii mu mel ni bii mooy 4e édition 3 ans nga di ko bëgg soppe yi mu mel ni mën nga ñu ñëwaatal ci première at beeg 2e at bi 3e at bi ci lu gaaw rek. waaw dëgg la de ndax man moom première année bi dama ko tuddee samay soppe 2e ma tuddee ko sama idole Serigne Saliou Aïssi 3e ma tuddee ko mboolem tout tànk yi jàng xasida 4e bi nag ma bëgg ko tuddee samay baayu jàngkat su mel ni Serigne Khadim Gueye Serigne Akassa Sam Serigne Abdoulaye Koundoul ak Serigne Abdou Khadim Diagne waaw ñooñu daal laa ko bëgg a tuddee. lu tax bii nga xalaat yi ñi nga xam ne ñooy say baay ci rajas bi. waaw parce que ñoom ñooñu jiitu ci njàng bi te daanaka li ci ëpp ñoom la ñuy roy loolu moo tax te daanaka année yëpp sell nañ ñi diñ ko tuddee tout tànk ñi ma tuddee ak samay soppe kon nag jaadu na mu tuddee ko samay bàyyi jàngkat. wallaay jaadu na sëy bu ko defee nag damaa bëgg nga jàkkaarloo caméra bi woo ci waa àddina bi yëpp nag waaw. waaw ñu ngi ci woo waa àdduna bi yëpp di ci woo soppeek xarit yeeg andi jàmm yeeg yëpp di leen wax bis bi daal seen bis la xanaa di ñaan bu baax suñu borom yóbbu ñu ci bismillahi rahmaani rahim ñu génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. mu di le 29 janvier. le 29 janvier bii di ñëw fii ci Asegna. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo waaye nag duñ yem foofu fii ci sama ndeyjoor dama fee dendook ak ki nga xam ne mooy waajuru sëñ Moussa Seye duñu waxtaane lenn ci lu dul wàccaayu bis bi ak répétition yeeg répertoire ak bis bi surprise yi nga xam ne moo leen fay xaar yéen soppee ñu ngi lay ziar suñu bàyyi sëñ Bass. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi ndax jataay la boo xam ne wax dëgg yàlla yàgg nañ ko ànd ak yéen muy sëriñ Moussa Seye TV waa sëriñ Moussa Seye TV ñu ay jàmbaar lool bëgg liggéey bi fonk ko bëgg sëñ Moussa Seye jàpp ngir sëñ Touba ak xasaayit yi kon am nañ mbégte bu baax a baax ci jataay bi di la nuyu di la ziar mbooleem ñi ñuy sataan ñëpp rek. wàccaayu bis bi nga xam ne bis boo xam ne mën naa ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy xaar yéen ñi nga xam ne yéen a féetewoo wàllum répétition ak sëñ Moussa lan la soppe yi mën a xaar ci bis bi ak naka la demee fu mu toll nii. waaw waaj bis bi moom ñu ngi koy waaj comme nañ ko daan waajee rek ndax ku ne xam na ni liggéey la boo xam ne du bu yomb bu jafe la rawatina fii jamono toll nga xam ni yu tey dafa bari li nu tënkit bari lool sëñ Moussa Seye ku ne xam ne ni jotam manqué na lool xëy na sax lu jafee wax la waaye li muy doon tuutaak man miy ànd ak moom bis bu nekk xam naa ci dara jot gu manqué la am moo tax daanaka ay répétition am sax daanaka tënku na bu baax a baax ndax ak ay dem ak ay dikkam waaye nag dañuy sant yàlla bu baax rek ndax nit moom lépp looy def ba di toog di ko nettal rek sant nga ko ci nga ci mën a jàppee ñoo ngi ci daal di góorgóorlu nañ ko daa defee ndax bis la boo xam ni wax dëgg yàlla ñu koy bàyyi xel bari nañ xam nañ ko it bu baax a baax ndax sëñ Moussa Seye tout tànk la di yëngu ci xaside yi du nekkul sax li ma ko jur moo tax may wax waaye dëgg yàlla jàmbaale ci liggéey bi ndax mbir moom boo ci nekkee ba defar ci ñett nit wala ñeent rek ñu lay roy rek jàmbaar nga ndax moom am na idole muy Serigne Saliou Aïssi waaye dafa mel ni tout tànk yi bëgg a nekk mel ni sëñ Moussa Seye bari nañ ñun ñi génn di dem ci àll bi mën nañ la cee wax lu bëree bëri ndax fu nu dem rek tey jii rek maa ngi ci am ku ma ci doon déggante benn tout tànk may woo benn dëkk bu ñu demoon fan yee passé may wax ni sëñ Moussa Seye mooy idole moom lay roy tey jii rek mu may woo téléphone naa ma sëñ Moussa laa bëgg a jot fekk ma xawoon a génn xawoon a sori lool moo tax daanaka déggante wul ak moom waaye loolu ku ne xam na ni kon daanaka mën naa ni sëñ Moussa Seye li mu defar ci ay tout tànk bari nañ waaye nag li may wax saa su nekk rek mbir la moo xam ni ab liggéey la loo ci dox jëm rek suñu borom moo la ciy gàttanu moo la ciy teel boobu rawatina liggéey sëñ Touba kon moom lu mu ci mën a nekk ak fu mu ci mën a toll ak lu mu ci mën a def ak tout tànk yu mën a topp ci ginnaawam rek loolu soññee la ci moom ndax moom defagul dara ndax ñun ñii di ay waajuram man juddoo ba léegi ñoo ngi ci xasida ban xàmmee ba léegi ñoo ngi jàng xasaayit donte nag xëy na meluñu ni mu mel ci xasida yi waaye ban juddoo ba léegi ñu ngi góorgóorlu ci xasaayit sëñ Touba yi mbir la moo xam ne nag tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw ku ci teg sa tànk te góorgóorlu ci jàpp ko defee ko ni nga ko war a defee loo ci bëgg mën ko cee am mbir mu jafe la nag rawatina yor ab tu tànk mu yëkkati xasaayit ndax di nga dégg lu ne di nga gis lu ne maa tax dëgg yàlla man mii di wax ak yéen lu ne dama ko dégg laataa muy judd di doon jànkatu xasaayit rek man mi lu ne dégg naa ko avant muy doon jànkatu xasaayit dañ daan wax naan damay taxawaalu ndax ni ma dëgmalee sëñ bi sama yitte ma def ko ci liggéeyal sëñ bi dama ko dégg ñu ne damay taxawaalu waaye suñu borom bi mu ko indeet fi la wax ji gën a bëree waaye man yàlla damaa suturaal ba ay waxi nit du ma ko dégg ndax man li may dëgmal liggéey sëñ Tuubaa la liggéey sëñ Tuubaa nag boo ko dëgmalee bu fekkee da ngaa bàyyi xel ñi sa ginnaaw
ñuy wax li nga xam te ni si lu ñaaw la wala loo xam te ni tegul ci yoon boo leen dégloo rek xëy na fi nga bëgg a àgg du ko fa àgg moo tax ñu fatt suñuy nopp rek te dëgmal sëñ bi góorgóorlu ci bu baax rek di ñaan yàlla suñu borom suturaal ñu ba liggéey bi liñ ci yéene lépp rek yàlla suturaal ñu bañ àgg ci ni ñu ko bëggee ci barke borom Touba. waaw léegi nag ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy ñi nga xam ne sëñ Moussa Seye ñoom la dippee bés bi xam naa yow di nga gën a placé wu ngir waxaat ci ñi nga xam ne ñoom la dippee bés bi ci 4e édition bi. waaw jërëjëf xam nga loolu moom ku ne xam na ni bu ko defee rek war na ko def jaadu na ndax sooy def anniversaire tuddee ko say soppe ñu ne anniversaire bi samay soppe laa ko tuddee bi ci topp nga jël sa idole ki nga xam te ne mooy sa idole ci xasida yi muy Serigne Saliou ay si nga ne man de moom laa tuddee bés bi bi ci topp nga ñëw tuddee ko tout tànk yëkkati xasaayit kon jaadu na nga tuddee ko say waajur yëkkati xasaayit ndax ku ne xam na ni loolu moom ñun ñi nga xam ne ay waajuram lan donte bu ko xalaatul woon sax ñun dañ koy xalaat ndax jànkati xasaayit yooyu nga xam ne ay waajuram lañ ñun ñi ñëpp suñuy wëllëre lañ ndax ñun ñi bu ñu nekkoon ay jànkatoo kuréel jànkatu rajas lañu doon wala ñu doon jànkatu aw ndax yooyu yëpp jaar nañ ci def nañ jànkat aw doon roy Xaadim Gueye suñu soppe boobu moo tax wax dëgg yàlla boo gisee sëñ Moussa Seye sax ay jàngam yu ci bari damay gis may bëgg muy roy Xaadim Gueye ndax man su toogoon ci kër gi man mu toog mu may jàngal Xaadim Gueye may déglu rek doy na ma sëkk waaw boo toogee rek man toog rek man rek laa la mu ma koy jàngal rek doy na ma sëkk ndax man moom ku na xam ne man Xaadim Gueye mooy sama jànkat te dama ko bëgg lool te daanaa ko roy na daanaa toog di jàng ñu may aw waaye baat bi moo neexul te dégg gi des moo tax ma far ko bàyyi yem ci kuréel gi rek waaye nag tuddee gi moom li may wax saa su nekk rek day lu jaadu waaw ndax boo ko tuddee say soppe tuddee ko sa idole tuddee ko tout tànk yëkkati xasaayit kon jaadu na nga tuddee ko say magi jànkati xasaayit ndax ñooñu lépp ñooma ndax ñoo xàll yoon wi ba sëñ Moussa Seye mën a tegu ci yoon war a mën a jàng ndax ku na xam ne ni jàng gu fi loo xam te yëfi boppam la ñoom li ñuy jàng rek ci lay jël di jàng ndax ñoom ñooñu kenn ku ci nekk da nga daan roy ba xëy ñu di la roy kon moom xale la na royee ba yàlla dogal ëllëg ñu di ko roy donc li mu doon tout tànk ñi ñaa ngi koy roy nag waaye li ñu ñaan yàlla mooy bu ëllëg bu demee ba bàyyi jàng yàlla na yéex ñi nga xam ne ñooy ñëw ay sëtam bu ñëwee di jàng li mu jàngoon ñu mën ko fee fekk mën cee roy loolu la ñuy liggéey ci moom. waaye dañuy dikkaat ci ñi nga xam ne ñooy ñëw ci bés bi lan lañ mën a xaar ci xeetu jàngin ci ni Moussa Seye war a pressé ci bés ba. waaw ñoo ngi ci di góorgóorlu bu baax ndax liggéey bu li ma la wax ci sànq rek liggéey bu jafe la nag liggéey bu jafe la ndax comme Moussa Seye ak jotam xawoon na jafe lool ci jamono surtout daanaka juróomi weer yi ñetti weer yu ni génn yi yëpp daanaka liñ ci toog bëriwul ndax si Moussa Seye dafa boole jàng alxuraan ak répétition yi ak programme yi muy dem ak loolu ku nga xam ne ne loolu lu jafe la lu metti la waaye nag ñu ngi góorgóorlu te am na lu ñu yaakaar ne daal dinañ ci góorgóorlu ba jéem koo bégalee soppe yi ndax suñ Moussa Seye mu ngi ci góorgóorlu daal lépp lu mu mën rek incha allahu rabbi. waa léegi kon loolu noonu nga xam ne suñ Moussa Seye nan na ko bégalee soppe bu bis ba xanaa dina ci mosal tuuti soppe yi ngir bu ñu def ko à suivre. waaw bisimilah bisimilah. براش من باشني براش من يبايج المنتقما بارج من براني باخي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي لو شكوري على أيادي عبدا قديما فاشأ بلا يعطيك أشكر شكرا الذين شربوا من البي وللجنان القرب وزايات لا ترى لغيرك معجزة بانت لوزن الغير يجود للجواد بالجياد وجون ليكون ذا انقياد عيانيا باخر بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. loolu moom am na solo lool kon bu ko defee dañ leen di jox rendez-vous rek yeggal bi ci bis ba rek incha allah nga xam ne yeneen i surprise mi ngi ñëw ci bis ba léegi bu ko defee nag ñu jël ki nga xam ne mooy sëñ Maram Mbodj nekkal fi bépp soppe sëñ Moussa moo xam nga nekk Dakar moo xam nga nekk Touba moo xam foo mënta nekk ci réew mi ak bitim réew bu ko defee dañuy waxtaan ak ki nga xam ne mooy sëñ Mara loolu
de l'ombre lañ koy wax xanaa maa ngi lay ziar sëñ Mara. ñu ngi delloo ziar bu baax sëñ Sidi di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy ceewaay bi tey di rafetlu li nga xamante ni tamit mooy émission bi mu mel ne waa kër sëñ Moussa Seye moom comme ni ñu koy faral di ko defee gën nañoo amal ay sorti rawatina li nga xamante ni mooy bis bii di ñëw ginnaaw li nga xamante ni mu ngi ñëw rek donte dañ koy waaj ñu teewlu ñi nga xamante ni mooy waa kër Serigne Moussa Seye ndax ku ne xam ne bis bi ñëw na ba noppi. kon mu mel ne incha allah bépp laaj boo xamante ni am ngeen ko ci rek bu ko defee ñu yaatal ci bu soobee yàlla. bu ko defee fu ñuy njëkkee mooy wàccaay bi nga xam ne waa kër sëñ Moussa Seye ñu ngi koy amal bu nekk Dakar ak bu nekk Touba ban compte rendu ngay mën a def ak ñi nga xam ne ñooy soppe yi ndax gis naa ni wàccaay bi moom am na solo ba foo ko natt rek mu daal di weesu foofu nga ñëw foofu rek. Dakar jërëjëf sëñ Sidi mu mel ne. daanaka waa kër sëñ Moussa Seye nga ngir balaa maa tàmbali ndax bari démb rek maa ngi koy leeral lu sabab waa kër sëñ Moussa Seye loolu dafa am solo ginnaaw mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu yaatu la comme ni nga ko waxee say kàddu dafa am waa kër sëñ Moussa Seye bu Dakar am waa kër sëñ Moussa Seye bu Touba loolu nag mbooleem soppe yi nga xamante ni ñoom ñooy bëgg sëñ Moussa ginnaaw soppe yi bëri nañ lool waaye ki nga xamante ni mooy waajuram sëñ Bassirou Seye dafa ñu defal loo xamante ni dafa rëy ci ñun koo xamante ni dafa jël tout tànkam teg ko ci seen ay loxo ne leen mu ngi noonu lépp loo xamante ni ci lu baax la wala lépp loo xamante ni yéen ko fay jëmale teg naa ko seen loxo kon bu ñu demee ba sëñ Moussa Seye ñu naan staffam bi macha allah wala dara loolu waa ko sëñ Moussa Seye la ndax képp koo xamante ni yaa ngi ciy dox di ci wax rek ngir ñu mën a dégg sëñ Moussa Seye ci lu yaatu pour ñëw ci bis bi nag loolu dama ciy sawar tontu lool ndax daanaka sëñ Moussa wax na ko ci ay kàddoom léegi boo xoolee liggéey bi yaatu na ku ne am na ci taxawaay ginnaaw ren mooy nekk suñu 4e édition comme sëñ Moussa wax na ko léegi première édition bi ñu ngi ko dajale woon ñi nga xamante ni mooy soppe yi 2e édition mooy Serigne Saliou Ayssi 3e édition ku ne xam na ne ñu tombé woon ak daaw tombé gi nga xamante ni mooy Covid bi ñu defoon ko mën naa ne huis clos bu ko defee ñëpp mën ci jariñu tuddee ko tamit tout tànk yëpp rek ren nag ginnaaw waa kër Serigne Moussa Seye dañ leen xaar fu ne ku ne xam ne liggéey bi fu nekk dañ lay woo fu nekk dañ naan la liggéey bi ren fan lañ ko nan ngeen ko waajalee waaye mu mel ne fu mu jógee sax ci moom mii la ndax chaque année ñun balaa ñoo jàpp bés wala ñu ciy waxtaan dara dañ ciy diisoo ak sëñ Bassirou diisoo ci ak sëñ Moussa ndax nekkul loo duñ la cërale tamit yenn yi nga koy mën di ko doxee ginnaaw dañ ciy amal ay waxtaan liggéey bi tamit tënku ci bureau loolu moo waral waa ko sëñ Moussa Seye mu ne bés bi ñenn laa ci xalaat mooy ñi nga xamante ni mooy sama ay waajur ci ay ñaan sëñ Bassirou wax na ko léegi ku ne xam ne sëñ Moussa li muy roy sëñ Xaadim Gueye dafa bari lool ndax da koy bégee rawatina sëñ Agassa Samb sëñ Abdou Lahad Koundoul sëñ Abdou Khadir Diagne ñooñu doon ay am na ñeneen ñoom ku jàng kii bi sëñ Abdou Karim bi ñooñu ñëpp sëñ Cheikhouna Mbathie yaatu na waaye mi nga xamante ni liggéey bi dañ ko bëgg a yaatal ci ñëpp ngir ñu mat loolu moo waral ñu ne ren dañ ko tuddee ay waajuram bu ko defee nit ñu amal ci beneen taxawaay loolu nag ñu ngi ci woo mbooleem soppe du ma ne soppe Dakar du ma ne soppe Touba képp koo xamante ni yaa ngi bëgg Serigne Moussa Seye ñu ngi lay woo ci bis bi nag niñ ko fas yéene di ko ànd ak soppe yi lañ koy fas di ko def chaque année dañ ko tënk ci waxtu ndax ku ne xam na ne jot amul ku ne xam ne jamono dafa xat mu ne dañ ko bëgg a tàmbali ci tàkkusaan ba minuit incha allah bëgg nañ yeewi mbooloo mi waaye nag soppe yi ku ne xam na ne fu nekk la ñuy jógee ci bés bi dañ fi yendu incha allah dinaa suñ classe yi nga xamante ni mooy sëyeen gi dañoo mën a lekk ceeb bu ko defee ñu ñëw ànd ak sëñ Moussa ci bés bi ñëw yendoog moom ñu togg ay xéewal yaatal wàccee fi ay kaamil bu ko defee ngoon gi ñu defee ko bisu xasida bu ko defee jàngkat kuréel yi incha allah ñëw fi sëñ Moussa Seye rajas sëñ soin bu sëy ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ darajaale bés bi waa Liberté 5 tamit ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ak mbooleem tout tànk rek mu mel ne loolu ci lañ ko tënk ku ne xam ne bés bi daanaka bu ñëwee rek comme ni ko sëñ Bassirou waxee léegi fu nekk la nit di woo
ku ne am na yéene barkeelu ci bés sëñ Moussa Seye loolu nag nekkul lu ndaw ginnaaw ni ko sëñ Basiir waxee sànq rek moom dafa am ñu bari ñuy roy ci moom loolu nag dañ ciy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax di wax ne yoon bi mu jël bu mu ko bàyyi donte moom dafa toppe ba egg fi mu egg waaye du ñàkk nag ñi nga xamante ni ay tuut tànk lañ nekk ci yoon bi di ko roy kon loolu dañ ko ci soññewaat bu baax a baax a baax te loolu saa su ne ku ne gis nañ ni liggéey waa ko sëñ Moussa Seye ci côté boobu noonu ndax xam ne nekkul lu ndaw dama koy wax Pape Kassé bi nga xamante ni moom moo nekk waa ko sëñ Moussa Seye bu nekk Touba ak ñoom sëñ Basiiru ñu mel ni nag laata loolu yeneen at yi waa kër sëñ Moussa Seye Dakar rek lañ doon dégg waaye mu mel ni ci at yi mujj yi beneen waa kër sëñ Moussa Seye daal juddaat muy waa kër sëñ Moussa Seye Touba ndeysaan foofu mu mel ne daanaka comme ni nga ko waxee léegi rek waa kër sëñ Moussa Seye yaatu na waa kër sëñ Moussa Seye bu Touba yàgg na am waaye mën ne dañoo yeesalaat liggéey bi dañoo yeesalaat bu baax ndax ku ne xam na ne jamono ni muy doxee moo awoon xaw a am sooxe tuuti rek ginnaaw lépp loo gis dañ ciy waxtaane ñu bëgg a ndax boo xoolee waa kër sëñ Moussa Seye chaque ñetteelu fan ci màggal bu Touba ñoom amal nañ bis kon ngir liggéey bi mën a yaatu bu baax a baax loolu moo waral ñu naan waa kër sëñ Moussa Seye bu Dakar ak bu Touba ndax mun naa ne du ñaari liggéey benn liggéey la fépp foo xamante ni soppee sëñ Moussa Seye nga rek am nañ fa ay élément boo xoolee ñoom ñëpp dañoo dajale waat ci benn bureau ngir ñu fay mën di fa waxtaan ci naan loolu mooy waa kër sëñ Moussa Seye. jërëjëf sëñ Mara leeral yi am na solo te yaakaar naa ne ni ma ko déggee ñëpp déggee nañ ko noonu mu am solo lool mu ko defee nag li waraloon jotaay bi mu ngi noonu leeral nañ ko muy bés bi nga xam ne sëñ Moussa Seye mi ngi koy waaj di le 29 janvier à partir de 17h jëm minuit donc soppe yi ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp waaw bu ko defee rek sëñ Moussa xam naa da ngay tëj ñu bégalante ci xasida yi waaw yemul sax ci waa Dakar yemul tamit ci waa Touba ku ne xam ne bés mboolem soppee boo xamante ni da ngay bëggee sëñ Moussa donte doo mën a teew chaque année gis nañ dañ ko doon def en direct ñu ci ànd ak waa Bichri TV képp koo xamante ni nag bëgg nga seetaan bis bi mën nga abonné ci Bichri TV international bu ko defee bis bi ba tàkkusaan ba ni muy tàmbalee ba ni muy jeexee ñu ngi ci ànd ak waa Bichri TV kon loolu ñu ngi leen ci bàyyiloo xel ñi nga xamante ni nekkuñu fi. noonu sëñ Mara yokk ci am na solo loolu nga xam ne kon bés bi day daw en direct 17h ba lépp lu ci mënti am rek dañ koy mën a am en exclusivité sur Bichri TV international kon daw leen gaaw ngeen dem abonné Bichri TV ngir dara bañ leen rëcc bu ko defee rek sëñ Moussa da ngay bégal soppe yi ñu tëj ba beneen incha allah. moo ci ma jóg dénkaane waat fàttali waat te soññewaat ngir noo ngi dem te dun doppaat amaana dig bi jege na sol nan ni bàyyin wut wante ñi ñi wutu tal nenoon kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi na nan dal di farlu nag tawaat yóbbul bu yiw te bun ko waaj ndax ku xamul keñ na du waaj àdduna war ya jege na bakkan dafay xëy ni xureet ak lum la fekk ngay yi mébét moo xam mu jag mbaate jagul fu di baag see sotti na ta àdduna ngi bëgg a jeex bu jeexulit dunu gi jeex te nit ñi ñëppal lere tax seen xel yi dal gi ëpp na ta àdduna ngi bëgg a jeex bu jeexulit dundu gi jeex te nit ñi ñëpp lere tax seen xel yi dal gi ëpp na yàlla na mboccu ci waru tali dafay niru xaru ndax dëgg weet na ba biru ngirum caaxaan gi xumb na. kon jërë ngeen jëf waa kër sëñ Moussa Seye TV loolu moo doon waxtaan bi jëm ci bis bi nga xam ne sëñ Moussa Seye mi ngi koy waaj di le 29 janvier samedi à partir de 17h bu leen ko kenn nettali woy leen di topp ci nuy programme ci bi nga xam ne mooy Serigne Moussa Seye officiel sur Instagram sur TikTok ak bépp plateforme boo xam ne rek sëñ Moussa Seye mi ngi fa jërë ngeen jëf.